Gani kalen bolom, gani kalen bolom, ni bolom bokane. kaay njël benn di ci seen télévision Bass Thiam bu Louga site internet ñi ngi am mbégte bu baax a baax xam ngeen ni nii rek lañ koy baaxoo di ko defee saa su ne xam ngeen ni président conseil départemental de Louga monsieur Amadou Mbéry Sylla ak ñooñam par le coordinateur monsieur Badara Sambou en fait xam ngeen ni organisation bi nga xamante ni bu mag bi mu préparé pour def ko fële nga xamante si moom la ñu wax si centre culturel Mademba Diop de Louga muy grand prix entreprise junior tax na ne tey ñu jëf dox ndànk ñëw seet si kii nga xamante si moom mooy jardin bi nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Mbacké Ndiaye nag bi ñu fi ñëwee dañ fi fekk benn affaire boo xam ne si daf ñu jóge kaw parce que tam c'est très important à ce que aussi ñu célébrer ko wala c'est important à ce que aussi tamit ñu may ko visibilité à ce que aussi les jeunes talents de Louga ou bien les jeunes du Sénégal mën a doon repère si moom muy kan ñu gën ko xam si Mamadou Korka Diallo di nag un Sénégalais effectivement bien oui c'est un Sénégalais effectivement boo xoolee temps bi nii da ngay foog ni c'est un étranger mais en fait donc c'est un Sénégalais alors que mu nekk élève boo xamante ne mi ngi élève étudiant fële sa école ENSA bu Thiès alors que mu ñëw nag war a def nag di def production ba tax na bi ñëwee fii gis ngeen liñ fi fekk moom mooy ay bëy yoo xamante si tarkal la man tey sax laa mos a gis façon bëy ak yeneen façon ginaar ak yeneen façon animal yoo xamante si mi ngi si biir loolu ba tax na ne mon frère ñi ngi leen nuyu yaa ngi si site internet Bass Thiam bu Louga. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu seen téléspectateurs yi di leen dalal jàmm si ferme Serigne Mbacké Ndiaye bu nekk si dëkk bu ñu tuddee Kéb Dia. waaw voilà tey ñu ñëw fekk la fii gis fi ay animaux yoo xamante si doy waar la tey lii nii naka la ñu ko dundee mon frère. donc lii dafa nekk loo xamante ne nii ay béy la. ay béy yoo xamante ne nii dañ leen a jëlee woon Belgique ñu indi leen woon si Sénégal pour xool seen adaptation par rapport ak fii nii parce que tey jii nii boo xamee ne nii Europe climat bu fa nekk ak climat boo xamante ni moo nekk Sénégal bokkut. te béy yi nii dafa nekk ay béy yoo xamante ne nii dañoo am benn réputation seen réputation mooy lan dañoo mën a produire meew donc tey jii nii ñun bu ñu mënee jëlee Belgique béy yii nii indi ko fii nii mu def fii ñetti at ñu koy yar fii nii te macha allah amuñu yenn problème yi donc loolu noonu contentement bu bëri lañ ciy am donc comme ni ngeen gisee donc ay béy la yoo xamante ni ñu ngi leen di tuddee ay béy saaneen saaneen leen tudd donc dañ leen importé woon di Belgique en 2019 donc Serigne Mbacké moo ko yor fii nii donc man damaa ñëw fii nii pour def sama mémoire de fin d'études donc comme ni nga ko waxee man maa ngi tudd Mamadou Korka Diallo je suis élève ingénieur de l'école nationale supérieure d'agriculture de Thiès. D'accord voilà dama dégg nga ni aussi béy yi ñu ngi ko jëlee Belgique indi ko fii xam nga ni bitim réew seen ni ñuy noyyee seen climat bi ak climat Sénégal c'est différent alors est-ce que ñoom fii am nañ problème noyyi bi wala déet. waaw tey jii nii nag donc man lu tax ma ñëwoon fii nii tey jii nii dafa nekkoon loo xamante ni dañoo bëggoon def benn étude xool seen adaptation béy yi si Sénégal mais man ba ma fi ñëwee ba léegi wax dëgg moom béy yi gisuñu fi problème particulier sauf que tey jii nii production bu ñu waroon mën a am bu fekkente ne bitim réew parce que foofu noonu dafa sedd parce que tey jii nii aliment boo gis dafa am pour que mu mën a am production bu baax wala mu mën a am kii nii màggaay bu normal dafa am loo xamante ni dañuy wax optimum de croissance maanaam dafa war a am ay conditions yoo xamante ne nii dañoo war a réunir si par rapport ak température par rapport ak humidité ak yooyu noonu yëpp ak wàllum lekk bi yooyu noonu yëpp mais tey jii nii daal mun nañ wax ne ni béy yi nii ils se sont bien adaptés au climat du Sénégal donc ba tax na ne nii tey jii nii boo leen fi ñëwee am nañ fii nii benn gétt boo xamante ne nii wax car macha allah. macha allah donc béy yi dama gis ne dañuy fas lekk benn façon ngooñ bu mel nii ngooñ bi ngooñu lan la parce que ngooñ bi nërawul ak sunu ngooñ. waaw ngooñ bii nii nag donc xam nga Sénégal jamono gi nii boo xoolee baykat yi wala sàmmkat yi tey jii nii dañoo am ay problème yi mooy lan problème xontu tey jii nii nag léegi boo xoolee par rapport ak ñoo xamante ne nii ñu ngi jàng maanaam di caytu par rapport ak lii nii dem nañ ba gis nañ ni am na ay kii yu bëri yoo xamante ne nii am na ay ngooñ yu bëri yoo xamante ne nii mën nañ koo bay fii si Sénégal lii mu ngi tudd luzerne la tudd fii daa mel ni am na ay tubaab yoo xamante ne nii ñoo koy bay fa leen la si côté Waalo si ñoom leen ko jëndee indi ko fii nii quoi mais même fii nii si biir tool bi am na yeneen espèce yoo xamante ne nii jot naa ko installé fii nii pour que Serigne Mbacké ëllëg
mooy bañ a jëndati lii nii muy mun a xontee fii nii parce que waaw loolu noonu bon am na ay variétés yu bëri mais bii leen jël pour le moment parce que bii nii moo disponible mais feene am nañ yeneen yoo xamante ne nii ay panicum am nañ ay maral falfa donc am na yeneen espèces yoo xamante ne nii lépp waaw pour jur la quoi lii nii ñax bi ban façon ñax la bi nga tudd léegi panicum waaw ak ay maral falfa donc am na yu bëri yoo xamante ne nii bon boo demee côté Fuuta ñoom neema leen koy wax neema waaw ok moom ban façon meññant lay génnee ferñeente donc nag xam nga tey jii nii ngooñ yi dafa am lu xamante ne nii moo leen di différencier par rapport ak seen composition maanaam nutriments yi nekk si ñoom yaa ngi comprendre donc tey jii nii bi ñuy choisir dañuy xool ban moo ëpp ferñeente donc tey jii nii bii nii nag si disponible jamono jii nii am na bokk na si quoi mais am na leneen loo xamante ne dañ koy jox béy yi yoo xamante ne nii bokkut ak lii nii mais lii daal moom leen nekk instant yi nii moom leen fi am quoi jamono jii nii quoi boo gisee ngooñ bu ne ngooñ comme sunu ngooñ yi ni gerte ni sunu ngooñ ni ñebbe alors que ngooñ bi moo tax ma bëggoon a xam ban lay génne moom génnewul dara ngooñ rek lay génne ngooñ kese la donc pour ñii rek ñoo ko tax a jóg waaw pour ñii lépp loo xamante ni wàllum jur la muy xar muy béy muy nag yooyu noonu yëpp dañ koy lekk te boo ko joxee say jur di nga gis ne nii vraiment résultat yi dina amélioré par rapport ak leneen parce que tey jii ni boo jox say jur boo koy xontu bon dafa am noo ko war a xontee dafa am parce que Sénégal contrairement ak nit ñi li ñuy def jël rek affaire bi du jël du joxe nii rek donc kii nii béy yi ngay gis dafa am li ñu soxla maanaam leur besoin journalier li ñu soxla tey jii nii ngooñ bii nii tey jii nii science dem na ne ni ba xam ne lan moo ko composé ferñeente yi si nekk xam ne lépp donc boo xamee kii lu mu soxla nga xam lii lan moo ci nekk donc li nga xam ban quantité nga ko war a jox après ak grippage bi ko war a jox ak yeneen quoi waaw ba mën a doon lii waaw kon donc am na leneen loo xam yaa ngi koy créé commencé koo def fii si tool bi ba bu ko defee bu liggéey bu ngeen taayee jënd li waaw def naa ne commencé ko inséré fii waaw installé nañ ko ba pare après dinañ dem ngeen gis ko incha allah gis naa sànq nii rek ngeen rat béy bi si minute ndaw lu toll nii génn ci si veew bi béy bi mën nañ xam ñaata litre lay génne par jour xam nga nag béy yii nii donc dama leen expliquer man ba ma fiy ñëw à la base déjà béy toppatoo bu ci nekkoon amutoon parce que tey jii nii comme sëñ Mbacke ab benn góorgóorlu la donc wax dëgg moom nit ku jàmbaar la def na ay bon ketumkaay kattanam par rapport pour toppatoo béy yi mais toujours day am lu des parce que tey jii nii bon boo jëlee nit koo xamante ne nii bon jàng na affaire yi donc yaakaar naa ne nii dina si ko mën a apporter le plus donc moo tax tey jii nii béy yii nii normalement war nañ mën a produire ba 5 litres lait benn béy bu nekk par jour benn béy bu nekk mën na produire 5 litres par jour mën na produire 5 litres mais loolu noonu dañ koy préparer ndax jur bu demee ba toll si diggante dafa am noo ko war a xontee boo koy xontu dina tax ne nii ba weenam yi dina développé wu bu développé weeno yi bu développé wu bu juree dina am meew ak xontu bi nga ko si def quoi loolu noonu moo nekk mais jamono gii nii béy yi dem nañ ba mën nañ cee am 2500 millilitres c'est-à-dire 2 litres et demi benn béy bu nekk mën na ko produire si benn journée maanaam boo ko ratee tey suba heure bii nii tamit nga ñëw ratt ko nga am loolu noonu quoi donc noonu la fa demee c'est bien ça voilà donc entreprise junior bi nga xam ni avec notre coordinateur monsieur Badara Samb organisé ko ànd ko ak waa conseil départemental bu Louga muy entreprise junior yëgal nga ko yëguloo ko bon sëñ Mbacke ko yëg tardif moom waaw yëg naa ko parce que sëñ Mbacke ba ko moom ak Badara Samb ba ñu waxtaanee donc jot na maa woo expliqué ma affaire yi parce que Mbacke tamit dafa nekk nit koo xamante ne ni ba mu fi ñëwee ba léegi daf maa jox gëddam par rapport ak lu muy def mu may laaj ay xalaatam donc jot nañ ci waxtaan bu mu expliqué loolu ma rafetlu ko loolu ma ne ko lii nii tey jii nii lu ñu war a rafetlu la li ñu war a wone la parce que lii nii avenir la parce que am na yeneen études yoo xamante ni ñu ngi koy def par rapport ak meew bi nii donc loo xamante ni du lu ndaw parce que y a beaucoup de problèmes yoo xamante ni problème communautaire la loo xamante ni béy yi nii mun neen ko résoudre parce que tey jii nii boo xoolee Sénégal ak réchauffement climatique bi dafa am problème yu bëri réchauffement climatique nit ñi léegi dañuy béy du ñu am kii nii donc tey jii nii nit bu amee béy boo xamante ni mun na ci am meew boobu noonu mun na ko defar yow mun siy dundal famille am béy bu ñu juree mun ngaa jël doom yi nga jaay ko nga am looy def sa poche te béy loo am na ñoo xamante ni mun nañ jur ñaari yoon si day jur ñaari yoon si at te doom bu mu jur
day am meew pendant 4 mois 3 mois mun nga ko rat bu am na ñoo xamante dañ koy rat pendant lii ça dépend donc tey jii nii loolu noonu lu bëri la te meew bii nii boo xoolee rek du fekkonte ne nii am toppatoo bi demee woon na neneen donc tey jii nii wax dëgg moom kii dootul waxati dara par rapport ak loolu noonu quoi voilà donc muy c'est une première à Louga man na ni sax c'est une première au niveau national ou bien man na ni c'est une première au niveau du monde alors que tey un jeune bu mel ne yow di élève boo xamante ni tarka la en tout cas yow tey sa moromi élèves yi wala sa moromi jeunes yi lan nga leen di conseiller parce que xale yi bu ñu waxee ñu ni dañuy dem bitim réew pour mën a faj seen soxla alors yow tey ban conseil nga am pour la jeunesse du Sénégal donc nag wax nga benn question boo xamante ne ni sa war naa koo tontu parce que man pour vous expliquer man ba ma amee bac ba pare donc j'avais obtenu une préinscription donc j'avais la possibilité pour dem jàngee bitim réew kii ni mais ba ma defee kii ni concours ENSA donc j'étais orienté en faculté de médecine kii ni parce que bac boo amee bon boo demandé on m'avait orienté là-bas donc mais j'ai fait le concours donc j'ai pu kii nii j'ai été admis à l'ENSA donc ba ma amee loolu noonu bon man jàpp naa ne nii li ma war a dem wuti ji bitim réew tey jii nii mun naa ko am fii nii quoi te tey jii nii Sénégal problème bi lan la problème bi mooy nit ñi bon dañuy toog rek dinaa ne nii fii li kii diw jàppalewuma diw defaluma lii diw jàppale nit ñi duñu fight ñu bëri parce que tey jii nii mënoo toog rek dinaan diw jàppalewuma taw defoo benn effort donc tey jii nii y a beaucoup de possibilités yoo xamante ne par rapport à l'agriculture ak élevage loo xamante ne ni nit ñi ñu ngi si am loolu noonu parce que tey jii nii boo xoolee agro business yi ñi jóge bitim réew ñëw fii nii investir des milliards yoo xamante ne nii après ñoom li ñu génne si xaalis kenn xamul lu mu toll donc tey jii nii man yaakaar naa ne nii nit ñoo xamante ne nii bëgg nañ tukki te am na nit ñi bëri ñoo xamante ne tey jii nii ñi ngi dee si géej gi yow tey jii nii ñii dem Europe ñi si réussir bëri wuñu mais problème bi mooy lan nit ñi dañuy wane ni ñi réussir rek la ñuy wane duñu wane ñi réussirul donc tey jii nii nit ñi war nañ mën a toogaat waxtaanaat ak seen jegenaay xoolaat problème boobu noonu tey jii nii ñu xool par rapport ak comme conseil départemental bii nii lu muy def nii ñu xool nan la ñu mën a jàppale peut-être nit ñooñu ñu am accès à la terre pour que ñu mun a vraiment développer suñu réew parce que agriculture ak élevage yooyu noonu ñoo mun a sukkali réew mii nii jamono gii nii ñuy toll. dama ne tey ban xalaat tey wala ban conseil nga am tey comme c'est une première au Sénégal mën na ni sax au niveau du monde mais alors tey ban conseil nga am tey si un jeune bi nga xam ne moom moo créé tey muy entreprise junior tey ñu war a célébrer tey jeune bi nga xam ci moom moo gën a rafetle programme donc loolu li ñuy rafetlu la parce que nit ku nekk bëgg nañu apprécier liggéeyam donc tey jii nii bu demee ba benn nit ñu xool Louga yëpp ñu gis na nit kii nii liggéey bu muy def moom moo ci gën a rafetlu dina pousser ñenn ñi ñoom tamit ñi gën a góorgóorlu parce que yaa ngi comprendre donc tey jii nii man vraiment loolu noonu li may rafetlu la tamit ñoom par rapport ak li ñuy def noonu ñu xool nan la ñuy jàppale ñoo xamante ni dañoo am ay problème peut-être bu fekkente ne nii ay sur de l'appui conseil technique wala yeneen yoo xamante ne ni bu dee ay wàllum financement la ñu jàppale ko nit ñooñu noonu pour que vraiment nit ñi mën a réussir parce que la réussite bu fekkente ni diw mu ngi réussir fii diw mu ngi réussir fale yaakaar naa Sénégal mooy réussir voilà très bien tey lan nga bëggoon a jolli comme message boo xamante ni da nga doon xaar ma laaj na ko te laaju ma la ko comme une minute moo ñu dese looy wax loo bëgg a dolli si loo bëgg a wax bon xanaa du leen jaajëfal rek si par rapport ak seen teewaay fii nii ak teewaay coordonnateur projet bi ak Serigne Mbacké mii moo xamante ni tey jii nii c'est grâce à moom que j'ai fait ça parce que man wax dëgg moom ba mu fi ñëwee ba léegi bon j'ai appris à aimer les chèvres donc tey jii nii man bu ma ñëwee fii nii temps ay béy yu ndaw boo ñëwee fii nii niñ may yéegee ak yooyu noonu yëpp vraiment loo xamante ni lu rafet la même fekkente ne amoo ci xaas amoo leneen plaisir bi nga ciy am rek loolu lu bëri la donc tey jii nii dañuy encourager coordonnateur projet bi du encourager Serigne Mbacké mi nga xam ne nii vraiment Sénégal amoon na nit ñeneen ñoo xamante ne ni bénéficier nañ comme moom lii nii mais wax dëgg moom tey jii nii moom kese moo yor lu mu yor yaa ngi comprendre am na ñoo xamante ne jaay nañ seen ñenn ñi dee leen donc tey jii nii li ñuy rafetlu la donc c'est une personne boo xamante ne ni modèle la pour waa Louga pour par rapport ak effort yu muy def par rapport à l'entrepreneuriat donc c'est un peu ça que tey ki lay seetaan te am amour wala émotion bi dugg ko bëgg a produire tey lu mel nii bëggoon a xam benn bëy nu muy def ba mën ko am est-ce que bu ñëwee si yéen da ngeen ko mën a jox pour ma mën a am benn bëy donc nag pour vous expliquer par rapport à ça donc
tey jii nii boo xoolee fii ay béy sànneen ñoo fi nekk fee am na ay béy yoo xamante ne ay race Majorera ñoo fa nekk Majorera du ñuy ay race espagnol la parce que ñooñu noonu yëpp dañ koo andi fii nii si benn optique boo xamante ne amélioration génétique par rapport à la race caprine la loolu noonu moo ko tax a jug donc tey jii nii béy yii nii waa ISRA ñoo mën a jàppale nit ñi pour que ñu mën ci am tey jii nii bu ñu demee comme études yi ñuy def nii dañoo bëgg a xam ne nii carrément am benn aperçu par rapport ak li fi nekk ñu xool est-ce que tey jii nii mën nañ koo indiwaat parce que tey jii nii boo xoolee chaque année am na ay projet ak ay programme yoo xamante ni dañuy indi ji ay nag donc tey jii nii bu ñu demee ba ñu am si ay résultats yi ñu soxla tey jii nii loolu noonu tamit dina mën a am donc nit képp ku si bëgg a am après dina mën a ñëw au niveau de l'ISRA ñu mën si kii nii quoi ñu mën a fexe ba buñ ci am voilà kon donc mi ngi noonu voilà c'est le coordinateur de cette initiative voilà c'est Badra Samb Badra voilà Mamadou Korka Diallo il est là donc dégg nga li mu wax lépp si li nga xamante ni noonu la defee fii si ferme Serigne Mbacké bi alors yow tey nga gis jeune bu mel nii mu inséré lu mel nii si à Louga te xam naa ne bëy yi maa ngi yow a ci yam ba demee li nga ko gis bëriwul boo ko gisewul bitim réew gisee ko fii à Louga yombul alors tey benn mot rek laa soxla woon si yow tey ana tey ban conseil ngay jox si jeune non am mbégte rek di kontaan ci moom parce que il a participé au développement de cette ferme là di ko encourager di ko ñaanal aussi vraiment mémoire am bi muy def mu am ci mention bu rëy dem ba nga xam ne aussi dina participer ci développement élevage si suñu réew parce que jeune bu mel nii tey jii il fait la fierté de tout le Sénégal machallah et borom ferme bi aussi mi ngi wan ni fii aussi ay burkinabé ñu ngi fiy liggéey moom itam ngeen ànd ak moom dem ci tool bi xool soble bi muy def limon beeg yëpp ngeen continuer waaw voilà merci beaucoup merci ok merci beaucoup merci beaucoup ay ñu gis la fii si ferme bi nga xamante ne moom la Serigne Mbacké initié fii ci àll bi nga xamante ne moom la ñuy wax àllu kii bi Kayib Dia àllu Kayib Dia très bien mi ngi noonu ñu ñëw gis fi ay soble ay limon affaire yooyu ana tey dundin bi nekk fii naka nga ko dundee dund bi métti na méttiwul ndax problème bi problème frais bi comme engrais comme cette année par rapport au problème guerre Ukraine bi moo tax engrais bi dafa cher bon qui dit maraîchage dit il faut que tu mets l'engrais surtout l'engrais il y a le produit ok mais le problème aussi les insectes il y a des insectes bon il y a des singes il y a des chèvres les chèvres pour les peuls comme nous les peuls qui viennent garder leurs moutons dans la sécheresse, le temps de la sécheresse. Oui, donc ils ne gardent pas même. Ils ne gardent pas, ils laissent leurs chèvres rentrer dans les champs pour gâter. Tout ça, c'est ils ont brouté tout. kon dafa bëgg a wax ni bu noor bi ñëwee voilà bëy yi nga ak xar yi nga xamante si moom la seen mbokki pël yi nga xam ñoom lañ dëkkal dañuy dugg si biir tool bi di fi yàq defe naa loolu nga bëgg a wax voilà loolu la voilà donc mu mel ne dégg naa nga ne ay golo aussi tamit dañuy dugg si biir tool bi golo yooyu ana fan la ñuy jógee golo yi bon golo yi tool bi dafa am golo gu ngeen moomal seen bopp non ñun moomul golo yi ci àll bi la ñuy jógee ci àll bi la jóge rek dugg si biir tool bi di yàq voilà di yàq soble bi d'accord voilà d'accord ana yan matukaay ngeen jël si par rapport ak man ñu di leen dàq wala guddi gi du ngeen nelaw non guddi moom golo du dox guddi golo du dox guddi bëccëg lay dox mais il faut que une surveillance une grande surveillance voilà pour les empêcher de rentrer d'accord c'est ça c'est donc fii sori lool fi nga xamante si moom la ñuy wax diwaanu Louga nañ également si tamit si ginnaaw dem nañ fa am na lu ñu fa gis am ndox moomu da ngeen a gas benn dafa am forage 30 mètres voilà donc moo leen di jox ndox voilà alimentation panneau solaire la panneau solaire mooy indi ndox bi ñu sotti ko ci bassin yu ndaw yi en même temps y a une grande château d'eau dafa am château d'eau voilà y a un château d'eau bi moo tax suñu xëy si suba dañuy taal château d'eau bi remplir bassin yi ñu mun a roose ngeen mën a arroser voilà alors plante yi gis naa ni oignon la voilà bi oignon la maanaam ñoraay bi dana yàgg du yàgg pour mu ñor non 3 mois bi rek 3 mois rek plante bi ci nekk 3 mois 3 mois la soble 3 mois voilà 3 mois soble bi ñor na ok ñaata saaku ngeen di faral di produire par 3 mois voilà impôt de grain
500 grammes. 500 grammes. Voilà, 500 grammes. Mun a am 150 sacs. 150 sacs. Waaw. Par 3 mois. Voilà, dans 3 mois. 150 sacs. Dans les 3 mois. Dans les 3 mois. Voilà. Tool bi mën na génne loolu. Voilà, tool bi mën na génne loolu. Macha allah. Sur un seul pot. lingom bi donc gis naa lingom bi mu xaw a. waaw voilà très bien gis nga doom yi mi ngi noonu ñor na. waaw ñor na alors benn plante bu ci nekk ñaata kilo la war a mën a génne. loolu moom bari na de. Normalement moom bari na de. Normalement. ok. c'est voilà. c'est bon mun a am une seule plante nii. mun a am chaque année bi mun a am 50 kilos. voilà chaque année mën na génne 50 kilos. waaw mun a am 50 chaque plante bu citron. waaw. parce que day récolter rek di récolter. mais j'ai vu donc de plusieurs plantes de citron. waaw ñun récolte na bu bari. en même temps. mu ngi meññ rek di dem. mi ngi meññ di dem. mu ngi meññ rek di dem. bi nga xam ne moom mooy bu Serigne Mbacké Ndiaye xam ngeen ne tey ki ñu doon tudd sànq ba léegi moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbacké Ndiaye moom mooy initier lii nga xam ne moom la def fii si àll bi nga xam ne moom la ñuy wax à côté de Kayib Dia. voilà Serigne Mbacké ñu ñëw gis fi ay kéemtaan yu doy waar. maanaam gis nañ fi ay bëy gis nañ fi ay ginaar gis nañ fi tam jardin bu am solo. gis nga bënn fi forage bu am solo tam tarkala mu di leen servir ndox. alors Serigne Mbacké yow mi nga xam yaa initier lii naka la def si yow métti na méttiwul ak kañ nga ko taxawal. waaw ñu ngi sant yàlla jul ci yant bi sant sëñ Tuubaa di wax ne àdduna dara yombul lépp ci métti lay tàmbalee su ko nee rek après ci nooy lay ñëw yàlla ko waxal boppam. donc ñun Europe lañ nekkoon depuis 30 ans ñu ñibbi si ay 8 ans ci ginnaaw di investir ci lu mel nii du fii rek lañ yem. am na leen lu ñu investir pootul ëppoon lii mais dañ ko mujj teg en stand-by parce que doole yi àggul pour ñu mën a boole pour dool ko doxal ko. donc moo tax ñu bàyyi boobu ñëw concentré wu fii. ñu nag fii fi li ñuy xëy. man su ma xëyee 8 heures laay ñëw. ànd ko ak Abdou Karim mii fi nekk moom c'est un Burkinabé ak Thierno ak Korka Diallo sama stagiaire bi du moo fi njëkk a ñëw nag ñu dañ may envoyé damay liggéey ak waa ISRA damay liggéey ak waa ENSA dañuy liggéey ak waa Daara ñu bare ci développement ci damay liggéey tamit ak Kër Sër yi bu Louga ci malnutrition sévère ci meewu bëy yi bëy yi mu ngay gis ni ay saaneen lañ maa ngi leen jële woon Belgique mooy bëy yi di leen croiser ak race Sahel mooy suñu race yi am fii comme race yi amuñu meew man dama am ay bëy yoo xam ne mën naa ko croiser ak ñoom quelque temps rek day yóbbu production bi ci 2000 litres yóbbu ko ci 2-3 litres loolu mooy projet bi ci bëy yi li ci jiitu loolu la njëkkoon naa importé yenn bëy yoo xam ne maa ngi leen jëlu Espagne ñu tudd Maxorera yooyu tamit ñi ngi fi ñu ngi ci biir gerte gi mooy bëy yu ñuul yi nga seen mooy yu ñuul waaw yu bari woon ëppoon nañ 50 mais dama koy xaw a tamit di ko tas ci réew mi parce que bit bi loolu la man dama bëgg ñu jénn ci suñu sayel yi ñu ne jéem a dem ci leen loolu nag Europe moo ma ko may ndax fa laa yàgg ok nga nekk Europe ak ni mu neexee nga xam ne xale yi bu ñu waxee ñu ni Europe la ñu wax tey Serigne Mbacké ñibbisi ak i jaajam ñu investir lu toll nii ana lan nga santi si lii nga ubbi waaw d'abord jafe yi nga xëy si yaa ngi koy dund te bëgg ku la ci jàppale lan la d'abord li si jur dama bëgg gars yi man li ma ci gën a bëgg sax mooy ñu xam ne réussite bi du Europe rek nga mën réussir man def naa Europe 30 ans donc kon xam naa la fa nekk maa ngi doon tedd foofu bu baax a baax macha allah kon su ma dikkee di nekk ci yenn galère yi c'est parce que dama bëgg a wane modèle ne ñun du Europe la ñu war a jël ci référence ba nañ fa for dara ñëw investirat fii retour bi laa soxla pour immigré yi nekk Europe ñun fu ñu mën a ne ci àdduna bi ñu def seen xel ci retourner au niveau d'Afrique ak ci seen pays muy Sénégal muy Mali muy feneen investir fa pour jéem a développer dëkk ba contrainte yi nag bari na li ci jiitu mooy état bi l'état moom mën naa wax ne xëy na ma ko waxee dana diu trop mais amuñu état man loolu laa mën a wax loolu nag man sama responsabilité la li tax ma ne amuñu état mooy dañuy liggéey mais kenn duñu jàppale ci dara tey boo doon tàllal loxo tey lan nga bëgg ku la ci jàppale da nga naan ko lii laa bëgg ku ma jàppale waaw li ma bëgg kuñ ci jàppale mooy dañoo fi ñu nekk dafa benn tool bi rek moo fi am amul ngir yi la fii amul benn tool am na ko fi am benn tool mais bu ndawal te maa fexen ba loolu am fa mais xëy na moo ñëpp moyen mais ñun tool yi mur nañ xaaj benn xaaj bi bëy yi nga xam ne mangaani ñoo ko moom mooy pël yi nga gis ñi màng si lii mooy indi problème mu pël yi ak baykat yi te état daf ci war a taxaw pour régler ko nan lañ koy régler mooy jéem a jàpp yéen nit ñi subventionné leen war nga jël ay prêts yoo xam ne dañ koy def ay apport yu faible pour nit ñi mën a jël ay xaalis pour mën a mieux seen tool xam dara du fi dugg nga damay jàpp bëy nax donc nombre d'hectares bi nga ci moom tarkal doy na la boo ko defee xalaatoo beneen hectare bu na jox noo ko miiree noo amee engrais bi loolu ngay xaar waaw xam nga affaire yi du suuf si dama ma sa wax sama yaay ci bi may doog am tool yi gars yi waa dëkk yi di xëccoog yooyu ci suuf si mën na ma déedéet lii baax ci biir la ne
man loolu laa gëm du lu yaatu mooy li am njariñ li am njariñ mooy li nga nekk nga dëggal ko la cay génne ak nga yow nga gëm ko d'abord man loolu laa gëm mooy li ma ne dama ko gëm Badara Samb vice-président au conseil départemental de Louga le coordinateur entreprise junior ñëw seet si la tey bi nga ko yëgee ni yow dan la ci tànn war a am lu def ak yow loo jëkk a yëg waaw Badara xam naa ko bu yàgg sama xaritu yaay la ak sama yaay rek moom xëy na du may gis ndax man kenn du ma gis maa ngi fi yow mii war nga maa xam parce que man fa laa dëkk fa laa juddoo mais damay xëy ci tool yi pendant 8 ans amul nawet noor boobu fi ñëw fekk ma fi su ma la fekkuloon fii dama naan yaa ngi ci kaw waaw da nga naan maa ngi ci ñu bari dañaa xam damaa nekk Europe mais c'est ça jardin bi gis la daf ma jaaxal waaw man nag fii laa ne c'est-à-dire nit dama gëm ne Afrique li koy tee développé mooy diñu dul toog fi ñu ne nit bu nekkee dara fu war a gëm nekk ci Badara suñu mbokk la ñoo bokk dëkk sa mu dëkk sa ñu ko ma dëkk fa juddoo fa say maam juddoo fa ñoo xamante ci suñu maam yi démb xam mberi bu baax mi ko jiite Caara Nges ak mberi mooy sama magu yaay moo sama yaay bokk papa donc kon xam naa conseil départemental li tax awma accès conseil départemental mooy dama gëm ne da nga war a liggéey ba conseil bi yëg ne yaa ngi fi ñu ñëw dimbali la alors tey le vice-président le coordinateur ñëw seet si la tey xalaat naa ne yaa ngi koy tàllal loxo boo xamante ni war nga koy xaare si mu dimbali la waaw loolu but bi sax loolu la woon au départ bi may dem keroog di ko côtoyer dama demoon ne ko dama am problème fii parce que benn dañoo nekk ci lëndëm te dañoo war a am ay solaire yi may su ko may jàkkee yëpp ñun war nañ ci mën a bénéficier wu loolu laa demoon di ko wax mu teg projet ma jëndee sans projet teg ko mu émergé wu ci loolu bi mu digg yaakaar naa gis na du ay fen donc adduna bi dafa am ñoo xam ne léegi président Macky Sall wax na ko ci jour Korité gi ne daa am nit ñoo xam ne ñu préparé fonds yi ñoo ñu capté ko te loolu mooy li am c'est la réalité parce que bu ñu mënoo wax immigré tuddoo ma nit fu mu def 30 ans c'est vrai am naa te mën naa koo démontrer Europe laa nekkoon ñëw nekk fii kon c'est-à-dire Badara Samb bu dikkee ñëw na fi mu war a ñëw loolu rek laa jàpp sa moroom immigré yi nga xamante ne ñu ngi à l'extérieur tey ñu gis li nga xam ne créé nañ ko à Louga muy entreprise junior alors tey lan ngay wax sa moroom immigré yi nga xam ñu ngi si biti te war a investir mais bari nañu investir ñoo xam maa tax ñu investir boo demoon jëloon xam ne waaw maa di wax leen bàyyi leen li ngeen def dugg ci tool mën naa citer ci dëkk bii ma ne Moustapha Dia mi ngeen xam mu dëkk Louga am na fii tool maa ko wone ko njàng dong doyul da ngay jàng indi liggéey mu def ko démb rek ñu ngi taxaw di waxtaan Sidi Niang mi doo bàyyam fen fekke na ko boo demee jëlóoru am na sama xarit tudd Khadim Sylla am na plus de 3 hectares maa ko defar maa jëmbat garab bi pour moom tey mu génn ci immigration ñëw ci lii foofu lañ mën a yem ñi ngi informé immigré yi di leen wax ne leen Europe dong nekku fi plein de trucs mais bon xam nga yooyu yëpp nag dafa am lu war a àndal nag vraiment loolu may def sax man doon sama rôle état bi moo ko waroon def war a lu mel ay Union européenne seen financement yi ñuy dugal ñu wut si ku leen di promouvoir nit ñi donc man su ma ñëwee di sensibiliser nit ñi di promouvoir yooyu noonu dama ko def ngir pour mu neex ma ak xam ne doo am dara mais da nga téye sa bopp macha allah loolu rek laa gëm kon donc ban message ngay lancé ki nga xamante ne tey présentement mi ngi lay seetaan te bëgg a investir si lu mel ni ana fan lay jaar ba mën a fab loxoom dugal ko si lu mel ni ndax daf la war a gis wala déet waaw non li may njëkk a wax mooy daa bëgg nit ñi ñuy formaliser wu d'abord ñu formaliser wu am ay kayit bu dee da nga am GIE war nga am entreprise war nga am leen nga formaliser wu d'abord mu bañ a nekk lu informel ba pare nga bañ a xaar kenn nekk ci ba yàlla ñëw yàlla moom nee na boo nekkee dara naa la ca fekk ñu nekk ci bañ a xaar kenn ba dara dana ñëw xamoon naan dana ñëw waaw lii waaw c'est ça mbiri dina ñëw Macky Sall dina ñëw kenn dina ñëw parce que am nañ fu ñu jaar foo xam ne amoon na jaaroon ji gën a métti yi Sidi mi bi mu fi ñëwee maa ngi moom a sanc doo toole mi ngi sama grand la mais tey bu ñëwee waaru na li ko waar mooy sama sueur bi la ñaq yi ma ñaq ni ci ngoon gi guddeeg bëccëg nii laay ñaqe aw ma yëre uma dara guddeeg bëccëg maa ngi fi parce que damay gérer samay activités yi ma amoon ci monde bi yëpp dikk fii te mën naa dem Amérique mën naa dem fu ma neex ci àdduna bi kon su ma bàyyee yooyu yëpp ñu bari dañ ko gëm nag mais réalité la fi ñu ndar keppe waxtaan bi rek mooy bëy yi nga xamante si gis nañ ko muy bëy yoo xam si bitim réew la ñu ko jële indi ko fii ana tey ki bëgg a jële bëy bitim réew indi ko fii yomb na yombul ana fan la war a jaar waaw mën nañ koo teg ci yoon parce que ñun benn partenaire lañ am boo xam ne au bureau de l'ISRA parce que suñu am ay kilifa yu nekk ISRA ñoo xam ne suñuy nit lañ suñuy xarit lañ ak ñoo xam ne suñuy kilifa lañ nekk ISRA ci seen biir loxo dañu jàppale tamit nag ku dow ku mel ne docteur Mor Moustapha Lo munoo tudd fii te tuddoo ko waaw moom moo nekk chercheur la nii ma nga Irak di former ay nit maa ngi ko nuyu au passage mais ñu mel na ñoom dañ leen war a jàppale tamit parce que ISRA bu dee jot dara élevage yi jot dara ñeen di jot dara fokk nit ñi di gis seen bopp ci li ñuy def alors que c'est cher ou c'est pas trop cher waaw adduna dara yombul waaye dara jëfewul non c'est bëy yi quoi waaw je veux dire am cherul parce que am ci du xaalis moo tax ma joxe ko man wutuma xaalis man volonté bi mooy tax ma joxe ku ma ko joxe volonté lay doon mais du xaalis bu doon xaalis donc kon ku ñëwoon investir tey bëggoon benn béy waaw da nga ko mën a jàppale pour mu mën a am benn béy tubaab bi ma ko joxoon dafa ñëw fii xamal tax tubaab béy jaral ma lii mu jaral ma dee ci tubaab bi ma ko joxoon dafa ñëw benn jour di ma critiquer il m'a traité tous les noms d'oiseaux barke yenente bi na ma waa béy mënoo leen a yor nangam climat bi lekk gi nangam lu ne mu wax ko mais ma xamal li ma xam nekk ci donc léegi nag moom mi ngi ci bëgg benn
waaye moom mi ngi ci bëgg benn. parce que fi mu koy boo ñëpp dee nañ. mi ngi daw ci ginnaaw bëgg benn. maa ngi seet ndax danaa ko joxam déet sax laay wax ndax yombul woon. voilà merci beaucoup grand Serigne Mbacké Ndiaye.